واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي. يا الله يا وهاب يا على رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المصفى المخرب والآل والصحب وسهر رجبي جلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم صديقي وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق ولياب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا العلي هب لي في الدارين سيدا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين ما حرمة كل من إلى سحب جمال وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يزوره من ملك فوق السماء وجاء كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناسه وجاء كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمع بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكن لما عنك يوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سري. أنا الذي أسلمت وادي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك ها هنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت أسبي فلا أميل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu Moustapha ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga àndal ñëpp di tàmbalee nuyu bi suñu kilifa yi toog rek Cheikh Mahamadou Badawi ku ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ndimbal ba yéen yi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci liggéey Sëriñ Tuubaa ba teg ko ci loxoom suñu borom defal ko tawfeex ba mu àggale ak sagoom ak kàttanam itam ñun ñëpp ñu bokk fekkee comme ni nga ko xamee rek bis bi moom sëriñ bi dafa joxe ndigalul ñu xëy yokkaat ak farlu ci jaamu suñu borom ci jàng alquran ci jàng taxaw ci jàng si kar Cheikh Ahmadou Badawi itam joxe woon ndigal fii ci daara ji ci ñoom Serigne Fallou ak suñu Mbàkke Abdourahmane ñi nga xam ne ñoo jiite alquran ji ak majalis bi ne donga yi nga xam ne ñoo fi nekk te dëkk fi ñoom tamit buñ xëyee nañ ñëw ci jàkka ji ñu dundale ko noonu ndax xëy na dañoo bëggoon tax ñëpp ànd dem fekk suñ xaban te jumaa ja ñu àggee ñu dafa ji ko fa waaye xëy na gone yi ak yoon wi tax ñu ne daal kon suñu joxe ndigal nañ ko defee fii moo tax buñ xëyee te suba teel ba léegi ñu ngi xëy ñëw fii ci barab bi ñi nga ko gis suñ ginnaaw rek noonu la demee bañ xëyee ba léegi gone yi ñoom ñëpp ni ñuy jàngi alxuraan di ko mokkal noonu tamit dañ leen di yare ci xasiida yi ak ci kuréel moo tax bañ xëyee dañoo takk kuréel bi rek bu ñuy jugee ñii toog bu ñuy jugee ñii toog waaye loolu yëpp teewut képp koo xam ne nekkoo ca kuréel ba yaa nga yorub dikk di jàng alxuraan boo noppee ci kuréel bi yaa ngi delluwaat yorub dikk di jàng alxuraan nga xam ne bañ xëyee ba léegi kaamil yi moom dakkut bañ xëyee ba léegi ñu ngi xëy di jàng kaamil bu ñu àggal tàmbali beneen kaamil bu ñu àggal tàmbali beneen même jamono bi ñu gone yi tamit di continuer di jàng li nga xamante ne ni moom mooy xasaayid yi ak mboolem mag ñi nga xam ne jege nañ fi yëpp ci koñ bi ñii di ñëw nañ ñii dinañ ko zikrul ilaahi ba yet na ci seen i kurus comme ni ko sëñ bi bëgg daal mooy jàng alquran karim jàng xasida di tudd yàlla bañ xëyee ba léegi ci noonu lañ ko nekkee
incha allah noonu lañ ko fas yéene ànd itam ba ndigal li fañ ko waxoon ne bu àggee ñu bàyyi incha allah taala ndax sëñ Cheikh Ahmad Badawi moom dafa wax ne bu dara manqué moo tax bañ xëyee ba léegi bokk yi nga xam ne ñoo ne ca waañ wa lépp loo xam ne danañ ko soxla ci ay xeetu xéewal lépp ñu ngi koy waajal di indi muy ànd ci biir liggéey bi nga xam ne kon berne bi itam mi ngi ciy ànd te ñu ngi koy gën a waajal nga xam ne ba ñu xëyee ba léegi lépp luy xeetu berne bu mën a ànd ak njàng mi ñu ñëw di ànd ak moom te saa bu ñu noppee itam yeneen berne yi gën a magee kon masha Allah moom ñu ngi xaar insha Allah taala sant yàlla bu baax a baax ci tawfeex ji ñu defal bañ fekk bis bu mel nii defal ñu tawfeex ñu mën a xëy neka ni ko sëñ bi bëggee di ñaan lépp àgg ci jàmm te bu ñu àggee yéene yi nga xam ne moom la sëñ bi am ci ñaan suñu borom nangu ko defal réew mi yëpp jàmm defal réew jullit ñëpp jàmm ak fu ñu mën a nekk defal jullit yëpp fu ñu mën a nekk jàmm bàcc sëriñ Tuubaa ko xamee rek tey jii ñu ngi daje fii ci ndigalam lu sell lool yi ngir dundal bis bii nga xam ne moo ñu ci jox ndigal ngir ñu dundal ko ci jàng alquran ak jàng ay xasida comme niñ ko déggee boobu ba léegi ndaw ñi ñëpp rawatina waa daara ji ñu ngi fi di taxaw bis bi comme ni mu waree. bu dee organisation bi ci suba ba léegi xam nañ ne gone yi ñu ngi fii di jàng alquran ñii itam ñu ngi jàng xasida ba tey tamit bernde yi tabaarkalla macha allah taxaw nañ ci bu baax a baax a baax indi nañ fi xeeti bernde yu wuute te am solo lool ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay boobu. ndax boo xoolee ñun waa majalis bi am nañ suñu benn lajna boo xam ne moom la ñuy tuddee al lajnatul i'laan wa tanzim lu jiitu loolu sax ñun suñu bopp dañu am benn ittihaad boo xam ne moo ñu boole ñu ngi ko tuddee ittihaadul himam fi rihaabil maarifa nga xam ne ci biir ittihaad boobu dafa am ay lijaan yoo xam ne moo nekk ci biiram. da cee bokk nag lajnatul i'laan bii ak lajnatul saqaafa bi ñoo nekkoon ci wàllum kaamil yi lajnatul i'laan wa tanzim bi nag ñoo nekkoon ci wàllum organisation bi ak séddale wàllum bernde yeeg yu mel noonu macha allah seen taxawaay ñun lépp rafet na ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax nga xam ne yu mel nii murit bu nekk war na di ko bàyyi xel te di ko itteewoo bu baax a baax kon daal ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñoo taxaw ci bis bii ba mu yemb ak mboolem ñi nga xamante ni bii teewe nañ ko ngir ànd ak ñun bis bii di ko dundal di ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Badawi suñ borom yàggal ko fi te wéral ko te liggéey bii nga xam ne yemb na ko suñ borom woyofal ko ni mu ko bëggee mu liggéeyal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. waaw njàng moom niñ ko tënkee bi ñu jotee ndigal rek dañoo daal di def benn ndaje bu gaaw commission bi nga xam ne moom la ñuy wax conservatoire nga xam ne moo ngànk lépp lu jëm ci wàllu njàngu xasida
fii ci complexe bi nga xam ne mboolem filière yi fi nekk filière bu ci nekk am na kuréel gu fa nekk waaye terewul kuréel googu dañoo fexe ba nos ko mu doon benn doxalin ak benn yëngu boo xamante ne si lépp lu jëm ci wàllu njàngum yëkkati rek conservatoire boobu moo koy saytu. daa ngi waxtaan nañu mbokk taalibe bi fi nekk yëpp ba nga xam ne kenn ku si nekk di jàngkatu xasida rek yaa ngi ci kuréel ci kii te kuréel yooyu yëpp nag mboolem filière yi fi nekk yëpp bu si nekk kuréelam ci diwalu conservatoire la nekk. bari nag ñoo xamante ne ci yenn effort yi nekkuñu fi ñenn ñi seen jot mooy leen ñu mën a teew ci bés bi ak tamit bés bi xëy na gàtt gum gàtt ndax julli jumaa ngeeg yooyu moo tax ñu daal dajalee xale yi nga xam ñoom ñoo nekk ci daara alxuraan bi bi ñu leen xoolee tamit am na lu mat 11 kuréel yi tamit yëpp xam naa barkeelul sax naam waaye yu ci gën a bari barkeel nañu tàmbalee ci kuréel gi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ ñu leen tudd kuréel sëñ Saliou nga xam ne ñoom ay xale yu ndaw lañu ñoom ñoo jëkk a jàng biñ noppee kuréelu kurwaar yi topp ci biñ noppee kuréel 1 bi fi mu nekk nii moom mooy jàng nga xam ni moom ku ci nekk da ngay barkeelu rek waaye benn kuréel bu ci nekk daanaka nii fi mu nekk nii mën naa jàng temps bu bëree mën na jàng temps bi xam ne moom lañ fi am nga xam ne tamit limité nañu heure yi nga xam ne ni kuréel bu ci toog tamit ak temps de heure bi nga xam ne war na koo jàng moom la ñuy xool xasida bu ci nekk ak 40 minutes lay jël loolu la ñuy boole liggéey ko nag bu ko defee xool fii ak waxtu jumaa wi di jot nga xam ne tamit ci lañ ko kii ak tamit ñaari kuréel yi nga xam ne mooy waa kuréel majalis bi waaw ñooñu tamit sédd nañ leen ci heure bi ba nga xam ne si bu jotee rek bu soobee yàlla ñëpp dañ mën a kii barkeelu waaw dëgg la xam naa moom ci ndimbalu sëñ bi rek la waaye fi ne boo xoolee ñoom benn bés lañ am bu ñuy tàggatu muy alxames mooy seen suur répétition maanaam bu ñu xëyee bu ñu dékkee ba noppi rek ay 9h30 yooyu ci lay commencé répété ba ay 11h30 jëm midi ñu arrêté nag yéeg ci kaw pour dallu daanaka li ci des lépp dañ koy dallu ndax toujours ñu ngi bàyyi xel njàngum alxuraan mi nga xam ne moom moo leen fi indi ba bàyyi leen fi nga xam ne moom lañ jiital ci lépp ñoom ñëpp ñooy reptoon ci alxames waaw ñoom ñëpp ñooy reptoon ci alxames kenn ku nekk waaw kuréel bu nekk ak ka lay reptoon am na ci ay benn ak ñaar yoo xam ne yor nañu ay ñaari kuréel waaye boo xoolee ñaari kuréel yooyu tamit du bokk bii kuréelu couloir lay doon couloir bu ñu ko waxee comme ñun nga xam ñun ñoo dëkkee fii suñu couloir day am benn kuréel day am benn kuréel léegi nag du bokk benn kuréel bi nga xam ne kuréelu sélection lay doon nga xam ne da ngay tànn ci biir xale yi formé leen ñu nekk kuréel waaw nga xam ne daanaka gone ñu ci gën a bëri fi mu ne koo ci seen rek nekk na ci kuréel nii fi mu ne mat na 11 kuréel ak kuréel sëñ Saliou boobu mu jëf forme nga xam ne moom tamit moom moo jëkk a jàng di ay xale yu ndaw soo ko boolee day doon 12 kuréel fukki kuréel ak ñaar incha allah waaw xanaa sant sëñ Tuubaa rek ñaan sëñ bi li nga xam ne moom la yéene ji mu am ba tax mu santaane bis bi ñu daje ceeg moom rek daal lu kàttaloo ñu bañ koo def li nga xam ne noonu la ko bëggee waaye njàng ma alxuraan mi waaye jiital guñ ko jiital moom moo tax sax kuréel yi xaw a demee nii waaye wax dëgg yàlla waroon na fee mën a gën a bari daal waaw waaye ñu ngi ciy sant bu baax nag waaw lépp nag tamit ci ndigalul sëñ Fall mi nga xam ne moom moo yilif daara alxuraan yi rek waaw ak sëñ Moustapha Kassé mi nga xam ne moom tamit bu dee ñun ñi nga xam ne ñoo yor xale yi mooy suñu jëwriñ waaw ak ndigalul sëñ Fall mi nga xam ne moom mooy responsable bi waaw luñ ciy def tamit daal ci ñoom lañ koy def dinañ ci waxtaan ci ñoom laaj leen ci ndigal bañ joxe ci ndigal waaw noonu daal la ñuy doxee waaw jërëjëf jërëjëf
واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي